dama bëgg ñu tiktokaat ko xam nga lu tax parce que day tax nit ñi jàng maami yonte Yàlla Muhammad yi. da nga bëgg ñu tiktok non waaw c'est important xam nga lu tax. xam nga affaire bi dafa am jaamu yàlla bu ci nekk. dafa am jaamu yàlla bu ci nekk maanaam le fait que nit ñi profité wala ci loolu pour xamaale maami yonent bi dafa am solo. non non c'est très important moo tax dama koy waxaat. parce que dama gis ni ñu bari ñi ci profité di lim maam yi et c'est bien est-ce que xam nga la dafa am jaamu yàlla bu ci nekk daal xam nga la voilà. pour yow c'est pédagogique. c'est pédagogique c'est pédagogique ok c'est pédagogique parce que xam maam yi yonent bi dafa am solo. xanaa gisoo fichier bi. moom laay seet parce que nag man damaa bokk ci ñi ko kóoruwul. waaw bi ma koy bind dama ko doon xool pour bind ko. un homme chaque jour il faut travailler pour être ni ñu koy waxatee sax ku lim juum waaw. dinaa góorgóorlu nag ba këru ko parce que nag moo jaadu nag comprendre nga c'est pas normal ma koy bañ a këru. bon bref dinaa ko gisaat avant kii bi di jeex avant kii bi di jeex. asalaamaaleykum sama gars yi ama defaruwaat bu baax quoi ma wax sérieux asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla da ko see defal tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom ci numéro bu baax bi mais day ñaan tamit day listixaar Cheikh Yérim Seck ndeketi yoo Cheikh Yérim Seck keroog bi mu fi toogee naan bin Abdallah bin nangam ndeketi yoo Cheikh Yérim Seck mokkalul aliwam Cheikh Yérim kon yow dangaa dem bind sa feuille ñëw tiim ko dañu napp quoi te nag Cheikh Yérim yamul ci loolu Cheikh Yérim nee na bi mu commencé di jàng histoire yonent bi ba léegi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koy gis. bi may jàng di gëstu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi dama koy gis. lii de la wax nee na nag day gis yàlla baax na en tout cas yow moom yàlla moom moo la weeral su yàlla la weer ndekete yow da nga doon nappaate Cheikh Yérim nappaate nga ci politique bi dem ba wor la li nga waxoon yëpp dara amu si léegi nag nga jóge ci politique bi yaa ngi ci diine ji tey nag fan yi génn nga indi say liste teg di ñu jéem a napp léegi génnaat nga sa waay wër na liste bi fu nekk fa sa waay bu mu xam dugg na fi jël na téléphone clapet bi def nii ndeysaan xool fu nekk après mu ne te yow xam nga ne li nga def du yoon yow mënoo toog ci télé yi di jàngale affaire yi ngay jàngale ay maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare ndeketi yow maîtriser wu affaire yow kay li nga fi lim noonu balaa ngay ñëw toog fii di waaraate kay doo ko jàng ba mu mokk yow tamit moo ko la góor di ñëw fii bëgg ñëw jàngal wax nga naan dañ ko war a challenge loolu lu baax la ndaxte day tax ñu mokkal ko ndekete yow mokkaloo affaire bi mais gars yi Père Goumba la dafa bëgg a buruxlu pour bokk ci Diomaye Sonko gi mais saa njoogu nee na ko doo bokk gars yi seetaan leen vidéo bi paa bi non day ñëw paa bi mu ngi ci biir. ci la bokk dafa yàgg a gëm. mais man ci laa bokk. nee naa la ci laa bokk. boo duggee noonu. dama lay expliquer mënoo duggee nii. ba muy ànd ci laa bokk. ma ne ci laa bokk. fii mu ne écoute est-ce que mën naa la wax leen. may ma ñëw. li may def ci plateau yi di défendre Sonko. waaw bu ma ci bokkutoon lu tax ma koy def. waaw mais Sonko joxuma xaalis.
waaw nomewuma ci poste joxuma lem bu ma koy défendre lii song koy def suñ entreprise yi ñu récupérer suñ économie am suñ indépendance politique am suñ indépendance sur le plan social mu koy xeex képp ku bëgg Sénégal fii mu ne Sonko ngay àndal que tu prends le train en marche ou bien nga jëloon ko avant ndax parti politique xam nga lu mu doon ay vagues yu defar man kenn mënu gis nga kenn mënu ma faa génne yow man ngaa coow sa bopp mais dama cee contribuer laa la bëgg a wax waaw mais dangaa demoon mooy lan waaye waaw damaa demoon ñëw naa jeex na fermé ma parenthèse waaye ndaw Samba parenthèse boobu wuwal ma ko danaa yow foofu nga bëgg ma musuma dem mais est-ce que xam nga Sonko bi mu nekkee prison waaw jëb Déthié def parrainage am ba noppi Déthié est allé voir son wayaay ah mais ça bàyyi ko mbokk rek garaawul esa yi de moom fi mu toll nii affaire yi amul neexal de neexaluñu kenn yéen a doon taxaw démb di beddeeku di romb di jàll ñii ut seeni candidat ci roxo bi ñii di ut seeni boy di leen gonfler yaakaar ne mënal nañ dara Sonko Diomaye léegi nag mu ngi nii kenn ku nekk ñëwaat nga ne dangaa bokk te li ma si gën a metti nag bokk force la ñuy wax ku ci mel ne Baara Dolli ñëw na ne day bokk force léegi Père Gumbala nee na day bokk force ah garaawul léegi nag dañuy waxtaan ak patriote rek ñoom ñoo yor seen cëggal gi ñoom ñooy xool dañooy décider ñooy xoolaat ba xam da ngeen di bokk wala doo leen bokk parce que voilà mais yàlla baax na quoi am na dof bu fi génnaat démb wax nag mais du ma wax si moom aw ma jotam quoi mais gars yi Baye Assane Mesere dañoo yab Assane Mesere dañoo yab Assane Mesere woo naa la ñetti yoon barki démb gis naa la ngay xeex gis naa son bi dugal sa benn vidéo ngay xeex yow nag Assane fu ma dajee yow dinañ xeex Assane gars yi seetaan leen Assane li mu def. ñoo xam ne daal nee nañ Ibrahima lu tax waxam ji mu di ko wax ndax war nañ koo xaar ci leneen ak ci yeneen i xam-xam yi muy wax lu dul lii mu dëkkee démb nag lii la ñu dénk ñu déglu ci as lëf ci la mu wax te dellusiwaat. dem nañu ba bi ñuy visiter palais togg bu ñorul rek ba Macky Sall dem nañu ba bi ñuy visiter Ousmane Sonko mi ngi may seetaan dem nañu ba bi ñuy visiter palais bi xam nga dañu dalañ ko visiter la Macky Sall tekki na ay veram tooñ fomp kanam gi di tooñ Ousmane Sonko naan ko xanaa néeg bi ngay indi Adji Sarr Ousmane Sonko reetaan noonu ñu romb dem Macky Sall bàyyi mu sedd maanaam pour moment boobu mi ngi arrondir angle yi mi ngi Ibrahima Assane noo gisee Ibrahima ak ay révélation bii nag fii la fële dégg nga li mu wax bu dee wax ju am la sax kan moo ko war a wax ca pale ba jaaxal na ma ndax gisewul ak Macky ci li ma yaakaar gisagut Ousmane Sonko gisagut président Diomaye maanaam fan la déggee wax ji nag ak lu tax muy wax yi muy wax daal dama lay bàyyi nga ñëw ci Ibrahima. waaw Ibrahima di wax dëgg yàlla damay kontaan ci moom lool. moom waaw. ayca di rafetlu ay chronique am ak it xam-xam bi mu amee ak information yi muy amee ndax Ibrahima jàpp nañu ni moo ëpp information fii si Sénégal. moom waaw ndax moom boo waxee mun la secteur bii fa laa nekkoon si wàllum yoon. waaw pale bi nag yàgg na saa wax xañ na kon tey jii lii moo ñu waaye yàgg na saa wax gi nga gileem gañ fa yeewoon ak. waaw xale yañ fay dugal ak. yëpp gileem gañ fa suul. waaw lépp mi ngi koy référé te kenn waxu ci dara. léegi nag dañuy boole lépp rek gëm wala ñu boole lépp. waaw moo tax man la ñëwal rek yow foo ñëw baax mais man damay rafetlu référation yi muy def. di ko wax ne na gën a def référation. na gën a génn référation yi am si pale bi ndax ak pale ba lu fa yendu fanaan si Ibrahima Sall. waaw. waaw de dangay bàyyi jooy nag moom kay baal ñu àq rek baal ñu àq. xam na bu baax pale ba waaye xam na wàllum yoon it ni muy doxee. li muy wax it boobu ba léegi Sénégal yi yëpp ñu ngi koy seetaan te kenn weddiwu ñi muy wax it ay Sénégal yi nekk si réew mi mu naan diw di tudd seeni tur di wax te kenn weddiwu kon nag dañuy mën rek jàppandeegun sa lam wax ba bañu gis lu ko weddi kon daal nañu jàpp ni président Macky Sall loolu la wax Ousmane Sonko ni ko néeg bee néegu Adji Sarr. loolu fan la war a mën a jógee. ah waaye Ibrahima Sall li muy wax lépp fan la war a mën a jógee dafa am information la wax. lii moom du information. de ah kay. est-ce que xam nga information kon. information rek mooy ñu wax la dara rek liñ ko wax noonu kay information la. day yow lii jàpp nga dañ ko wax. ah li mu wax nañ ma kay moom day xam na da sa pare ba gis nga gileem yi ñu fa yeewoo nag
ña fa daan dugg ak lañ fa daan duggal ak palais ba la maîtriser xaj na mosu faa dem mais xam na palais ba bu baax a baax maîtriser na ko na muy doxee fi mu ne nii jomaay na mu fay fanaan ak du fa fanaan lépp mën na la ko leeralal. lu ñuy añeek lu ñuy reerek buñ jomaay génnee kan lay fekk si bunt bi lan loo koy wax ak lépp la xam. peinture yi palais ba peinture yaag photo yi fa ak yëpp la fa Macky Sall bàyyeeg siiñ yaag yëpp xam na ko ñoom Cheikh Omar Diagne buñ duggee gan wet la ñuy duggee fa ñuy naane kafeek ndax fa ñuy julleeg fa ñuy taxaw ak nañuy waxeek yëpp xam na ko mais nag dañ ciy jox par tuuti buñ ko yàq dañ ko bàyyi mu continuer lii loolu maa ngi koy ñaan daal bu mu arrêté nañu leeralal palais bi ba mu leer nañu mel ne fekk nañ ko dalaa si gis wax dëgg yàlla ko jërëjëf mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañu soo commencé ko. est-ce que Assane nee na mu ngi rafetlu li nga xam ne moom la Ibrahima Sall di def maanaam révélation non mais Ibrahima Sall yow tamit Ibrahima lu nekk wax nga ko bi man bu ma lay doog a découvrir xam ne yow mii waaw mooy loolu bi ma la indee fii temps yooyu gars yi joxoon nañ la bopp nanguwuñ maa dégg man yii moom yàlla daf ma siy defal ndam parce que gars yi bu njëkkee indi Ibrahima Sall man leen man waa ji maa ngi jégalu de mais kii day taqale ay waxam rek façon wax bu garaaw bu leen xalaat nag moom moo ko fi wax tey nag ñëwaat na nee na Macky moo dem ba si roq pale bi mu tekki veer yi daal di fomp kanam gi daal ne Sonko xanaa néeg bi ngay dugal Ibrahima Sall nag wax dëgg yàlla man dama yaakaar ni psychologiquement am na lu manqué si bopp bi quoi vraiment parce que nag magum jëmm su bëggee taxaw yenn wax yi sax instant nga di ko wax tamit nag bu doon ay waxu nit sax mais ay waxu ball puy de yoo xam ne ay waxu waay maa ngi jégalu kayen ay waxu dof yoo xam ne sax kenn xamul wax lu mu doon moom dañu bëgg a forcer boppam bëgg a nekk meilleur chroniqueur Assane Mesere mooy waaye yéen ñaar di yéen a yem comme moom nee na moom mu ngi rafetlu mu ngi rafetlu sa liggéey non Assane sama copain Assane fu ma la gis ne dinañ jàppante nag maa yow moom comme léegi yaa ngeem kii nu mu tudd yaa ngeem Ibrahima Sall yaa koy dooleel xam nga dina waxaat leneen chaque jour lu muy wax léegi génn na fi wax na wax bi baax na lépp lu mu waxati ni ngeen xam ne Assane Mesere moo ko wax loo parce que Assane moo ko may fit Assane moo ko dooleel Assane moo ne mu ngi rafetlu révélation yi muy def xaw ma nu mu koy waxee noonu révélation xaw ma Assane nee na mu ngi rafetlu révélation yi nga xam ne moom la Ibrahima Sall di def kon nag nañ ci maanu yàlla baax na Assane yow moom dinaa la perte plainte de waaw comme Cheikh Bara ni ko gars yi di ko plainte rek yow fan yii faaw ma plainte la waaw damay ut ku ma ànd rek pour ñëw indil la plainte bi. da nga jox hélas de. waa ñëwal. joxe hélas. déedéet. wa sallallahu taala ala sayyidina. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Mason waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké
di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz